Sonko Ousmane Sonko. mooy ñëw ci ndaje. waaw toog rek sa xel dem ci dara rek nga wax ko. di am mbégte ci ñi ngeen safoo chaîne bi di ko topp yéen ñi nga xam ne gan ngeen fi nag abonné leen. Sonko amatoo droit boobu xam nga lu tax. ñi la bëgg. déglootuñ la. ñi la bañ a lay déglu. xam nga ñi bañ lu tax ñi lay déglu. waaw luñ xam ci xeex la def nañ ko ba mu jeex. mënuñu laa xeex xam nga lu ñuy xaar. waaw nga juum ñu xeexee la ko. sa làmmiñ rek moo la mën a xeex léegi. booy ñëwati cim ndaje. waaw yoral saw këyit. Matar Seen toog Biram Sulay toog. Jumaay Fay toog El Malick toog nga ne suba. dinañ wax ci xale yi lii lañ ciy wax. dinañ wax ci mbay mi lii lañ ciy wax ñu bind ko loolu ñu bind. respecté ko wax ci yem ci. bu yëg di wax. parce que gaañ ñi ñu ngi ne tekk di la déglu. soo seetloo. Sonko wax na fi. ñu waa magistrature bi génn. ne dañuy tontu. Sonko waxaat. ca Mali ja armée bi jéem a génn. saa bu waxee ñu ngi këf dara. pour jéem ko exploiter ba xam dina baaxam déet. armée bi génn di tontu. Sonko waxaat fi. ñu ne Casamance ñu ne ma ngay woote ca hypnotisme. ñu dóor jàllut. mu dem màggalu Touba ga. ñu ne waaw. lu tax mu dem màggal ga jàllul ci sëñ Bass Abdou Khadir. man loolu Mamor Mbaye waxtaan nañ ci nee naa ko Mamor mu ne ma ne ko képp koo dégg mu naan mere naa diw ndax ñëwut ci sama xew yi ña ñëwoon ngay xas. loolu nag waxi wolof la. waxi wolof la waaw ku mere nit naan diw mere naa diw mi ñëwut ci sama xew mi. ñi ñëw ngay xas. dégg nga ndax ñi ñëw a matut. waaw mu dem Touba ñu ne màggal ga sëñ Bass Abdou Khadir. imaam Ndaw gaañu. ñu ne waaw dimut jaala ji imaam Ndaw bind ko ci Facebook am. barki dem bata la joolaa bi ñu ne lu tax mu ñëw Dakar te problème bi nekk maanaam Casamance meeru Casamance la te Macky Sall mi jiite réew mi mosu faa tegub tànkam ci fu ñuy màggalee ba te la joolaate kenn du ko wax. ba démb oto mbali li ñëw saa boo seetloo. ba ci focus bi mu génnee sol grand bu verte ba. waaw ne day laaj réew mi ñu ne ko bala nga koo laaj lu tax xanaa doo dem wuy ji Adji Sarr. maanaam amul benn sortie. waaw wala benn acte bu ma sa xew Sénégal. waaw buñ jéemut ba ci gàmmu gaak màggal gaak dëj baak bàyyiwuñ fenn. lu am ñi ngi jéem a jël loola xool nuñ koy dóore ci Sonko ba xam dana dalam déet. loolu nag daa war a xam ne kon gaañi ñi ngi ne tekk mel na góol. waaw dégg nga. waaw moom nag lépp lu muy waxati. na ko bind. waaw natt ko wax ko. saa bu defetee improvisé. improvisé. moom loolu wóoratu. Sonko man maa la wax loolu. waaw jërëjëf.